probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bii bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. salaamaaleykum waaye kër gi moom xanaa waaw yow waaye salaamaaleykum rek nga nekk ci biir di yow waaye yow papa la salaamaaleykum rek nga nekk ci biir wala seetaan télé dégguma la woon waaw an sa waay sama papa dafa génn daa génn waaw xam naa wut a sori de waaw ça ça fait l'occasion yow kaay mi kaay toogal mu war a doy papa la kaay voilà kay li ma lay doyee damaa bëgg nga déglu ma attentivement yow lan nga avant tout d'abord. da ngay laaj wala da ngay leerlu man ñëpp xam nañ ni géwél laa di. baax na waaw koy alhamdulilah rabbil alamin ba nga xamee ni géwél nga waaye jëfiwoo jëfinu géwél. lan laa def. waaw yow xeex bi ñuy xeex entre ñun géwél yi ak lawbe yi xam nga ko xam nga sa baay fan la toll ci xeex bi. xam nga ko xam nga man mii it fan laa toll ci xeex bi nga ñàkk jom ñàkk fulla ñàkk fayda bee passé nag gisoon naa la ak Ndayane ma ñëw wax ko sa papa xam naa nit defu ci dara ndax moom dafa négliger xale bu tuuti nga te doomi géwél nga deretu géwél bii pire mooy daw si sa yaram boobu boo demee di ànd ak doomi saw ji Ndayane nga xamante ni amul vision yow nga nekk jigéen nekk njagamaar tollu ci jaayu mel nga ni mu la safee masàllaa jigéen day rëy bët rawatina nag nga doon géwél visé de loin am foo teg sa bët defoo ko di ànd ak gainsman ku tekkiwu dara yow Ndayane lan la mën a apporter xam nga amul dara lu mu la mën a apporter ñu toll ci combat boo xamante ne danga noo waroon a sotle defoo ko topp benn gainsman bu tekkiwul dara tey ak ëllëg lan moo tax nga yow yaa bon gis nga nag comme que sa papa amul benn décision muy jël ci yow ñun suñu askan wi kenn du ko tilimal ñoom la ñu xool ci ñun ba bañ ñu ñun xool nañ fukkam ba bañ leen ñoom lawbe yi te attention su ma la gisaatee nga ànd ak Ndayane mooy rey naa la te yoon duma ci topp dara
rey. incha allah. rey moom bu ci naree am ñu bàyyante. bàyyi ko. yow quoi bàyyante. waaw. kan la Ndayane. Ndayane Ndayane la. waaw Ndayane. waaw. Ndayane nag laa ko doon expliqué nii ma ne ko mu bàyyi Ndayane man maa ko wax loolu. yaa ko wax. man maa ko ni mu bàyyi Ndayane. da wax si dara. dawuma ci dara ndax sa baay bëgguñu ñun bëgguñu ko bàyyi leen suñu askan bàyyi leen géwél yi yéen ay lawbe ngeen ay lawbe yu tekkiwul dara ngeen waaw te sax fii suñu kër la fii amoo fi looy dogal amoo kii yi bàyyi ko kii géwél la géwél gu set wecc la yow ngay lawbe ñun ak yéen amoonu affaire ci biti. lu waay waxoon na ca dellu. waaye yow duulu nga naan ma lu waay waxoon na ca dellu jógal fii waay yow xool ko dafa xaraam bii nii loo koy bëggee dof bii. bàyyi ki ngay xas nag. gees man bii. ci biti yaa ngi xëñ xun nag gees demal Ndayane der sangu xool lii xool. wallaay yow. li ngay sommi nan ko mën a naan. li ngay wax nan ko maîtriser. daf may waaj. ok Ndayane. moytu ko de. daf may waaj nii Ndayane man faalewu ma la asantuma moom mii laa faalewul sàkkantuma ak baayam barki de moo njaay laa ko ñuus fi ay ñuus si metti waaw. man daal leen laa la mën a wax moytul Ndayane du baayam de xam nga 33 du morom 3 yeneen boole bàyyi Ndayane man daal da ngaa bëgg ma bàyyi ko dinaa ko bàyyi bu ko wax sam papa de fu mu jaar du ma fa jaar. boo ko bàyyiwul bi yoon mooy wax naa ko sa papa. waaw dimbali ma rek bu ko waxaat waaye génn ci moom kii mooy loolu de dafa doy waar. kan si moom. yow xanaa yow yow xanaa yow déggoo ma kon yow tapet nga ma teg daal. waaw baax na jëlal man du ma ragal de. man gënsa laa gënsa. waaw baax na bandi yu ancien bandi yooyu noonu. moom laa. waaw baax na yéen da ngeen a baax sax. yéen da ngeen a baax sax. bu sa papa ñëwee nga ne ko ñëwoon naa fi. waaw bu nekkee ngoon teel na maa wàcc. naa fi dellu si dégg nga. baax na waaw. paa yi jaaxal nañu. amul géej bi amul géej woon mbëggeel fu ko yàlla tudd foofu lay doon amul géej bi amul géej woon mbëggeel fu ko yàlla tudd foofu lay doon amul géej. Alaaji Ngoneel. waaw. yàlla dogal na mission bi ma daan dox. waaw. ci xale bu jigéen bi. mission accomplir. yàlla sotti na lépp. ndaw si Tima la tudd. waaw. gise nañu ma wax ko li nu bëgg. waaw. mu xamal ne ma ne. waaw man na ko. waaw. mboolem ku nekk ci ci dëkk bi. waaw. loo fiy deflu koo bëgg a xam lu mu ñàng-ñàng boo ko woowee dégg nga maam ndax dafa miin koñ bi. maanaam agent secret la. agent secret lu ne mën na ko. yaa am na expérience ci lu ne mën na ko man dama koo gis sax jommi. Gajaga. moo déglu rek xam nga lu may bañ. dugg ci ëllëgi si biir lool bu ma xëti lay nekk ma dugg ci Samba yaane ngaan goo xam ni ëllëgi si biir dama ci am yaraange ay mag lanu. du xale bi. Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex. xale bi dama ko wax ak moom mu xamal ne ma Baye. ma ne ko mu ne ma lii du dara ci moom. police la doon liggéeyal. yàgg na koo def police la doon liggéey police scientifique la daal liggéeyal. ba retraité nee na ma lii du dara pour mu dem enregistré ko fexe ba indil ñu résultat loolu. waaye physique baa ngi ci moom. xale bi physique baa ngi ci moom. da nga koy gis tegtal naa ko. am nay taat. jekk macha allah. am nay ween ak lépp lu mën a poussé waay yii ngi nii macha allah. jeex na. xoolal jeex na. mi ngi ñëw mi ngi ñëw. waaleykum salaam. ñu ngi waaleykum salaam. jàmm rek kay. ñu ci jàmm. ça va. alhamdulilah toogal Tima. Tima laati. waaw Tima wala Tina. Tima la. Tima la. Tima. mbaa sonnoo ci yoon wi. non sonn. alhamdulilah. na nga def. léegi la ñu daaneel. fekk nga ma koy may wax say wax rek. dëgg la. biig ba léegi. bi ñu dajee ba léegi franchement dafa ne da ngaa nekk sama bopp rek. waaw lii la yàlla bëggan. léegi nag sama waa jaa ngi nii Ngoneel la tudd. Ngoneel Saw. ça va. Ngoneel. Tima ngi nii. Tima. li ma la doon wax fii te daaneeloo guma. waaw xale baa ngi nii.
tungane du teew nii nataal. dëgg la laaj ko mu wax la. léegi nag Tima. waaw yëf yi yaakaar naa ne sa waay expliqué na la lépp li ma bëgg. waaw expliqué na ma. mbir la moo xam ne nag man mag laa. moom mag la. te itam responsabilité yi ci ëpp bu dee 175% yi dafa laaj gàllu ci sama loos wi. ndax ci koñ bi laa dëkk. bugguma lëkki si biir muy senn wala dil bi kalaate. yooyu da ngaa wax kii man maa mën fen. déedéet waxu da dalay laaj rek. xam nga man moo fi dëkk. waaw moo ma dalal. man dëkk ba laa jóge moo ma dalal. te lii nuy xeexit damaa jóge ñëw pour ñu xeexandoo ko. waaw kay baay moo tax foog mu leeral la ba mu leer rek. déet waxeewu ma ko noonu sax waxeewu ma ci caagi du caagi nekk fenkat nga wala da ngay senn wala da ngay def ay lëf léeg-léeg damaa bëgg a xam rek sa degré expérience ak yooyu moo tax bugguma ci dara li ñu bëgg nag mooy na waa ji jébbalu ndax yëf yi moom dafay def fu mu gis lawbe yi di leen yàq ak mbelengaan goo xam ni weñ wi ci dal tàbbi ay géwal lañu. ndax ay géwal lañu bataay bi loolu la léegi nag li ma bëgg mooy nga fexe ba mu xas aw askanam ci vidéo ak i vocal boo mënee sax bu koy def na ni dundum loolu dama koy enregistré loolu du problème affaire bi méttiwul de loolu mën naa xaajee si ay seconde laa la. j'espère que ni xaalis nga mën na rek. moo waaw waxi xaalis kay du xaalis bi kay du nu boole. bu xaalis ma dama garaawul de dama koy lijjanti rek. déedéet loolu du nu boole mais nag preuve la nu soxla de. loolu du benn problème. amul bu coog mbaa la ko waaye bi Ngoneel. lan ma xam nga am na la ma xam. da nga naan yàggal nga koo def. boo ma nee futteeku ba ne dong. yow fexeel ba mu xemmem la. waaw na wax rek na la xemmem wax. loolu du benn problème dama koy gérer. na xas géwél yi. wax naa ko ki man maay kan. wax naa ko ko. wax na ma léegi la ma ko wax. ndax ni ma la gisee moom. xam naa ni boo doxee ci kawam rek. du la mën a résister. waaw loolu kenn waxatu ko. loolu moom xam naa ko. léegi ñaata la ñu waxante woon. ñun 100 000 francs. 100 000 lan. ma yaakaar ni du 25 000. 25 000 laa ko wax de 25 000 xool mën naa liggéeyee 25 000 nañ ko bàyyi maa ngi dem. déedéet bàyyi la ma dem ngeen xool keneen rek. toogal rek toogal Tima bul wax loolu. Tima yow 25 000 la ñu waxante woon di. 25 000 mu laa 25 000. yow loolu déli la imagine nga enregistré ni te yëgu ko. loolu ma ko jóobee ma jóobee loolu. léegi loo ko mën a defee. 100 000 francs rek. 100 000 bari na déedéet 50 000. déedéet 100 000 ma ko dóoree ngeen jox ma 50 000. yee 100 000 moom xam nga lan la Tima wax ca teel da nga ciy jàpp rek pour première attaque ndax bu ngóor soosu du moom dong bu la paree ci moom ci keneen lañ leen liggéeyaloo léegi dañ ñu koy def la fukki junni ñu avance la 25 000 i plan A rek la plan B baa ngi ñëw waaw waa léegi garaaw comme que yow kii sama paa bu baax la waaw dañoo bokk koñ bi waaw man sax lii du ma ko man genre dama koy def mais du ma ko joobee loolu non dëgg la koy xamante ne man kay xam naa ci xamante rek dàq leen 25 000 mu ñëw après ma door moo ko dóoree ngeen jox ma li ci des waaw léegi yow jox ko 25 du yaa nge jox nga ko nataalam ak lépp waaw xam nga waa ji ñu lay wax xam naa ko bu baax du xam nga ko miin nga waaw jéem na léegi nag dañoo bëgg boo fi jógee rek dal ci kawam amul benn problème ngóode tegal ci loxoom déet am ma compté mais garaaw comme que yéen wóolu naa leen juróomi junne ngi noonu juróomi junni la waaw waaw baax na jërëjëf après ñu déggoo naa inshallah wuy ma nan am preuve yu leer rek waaye loolu du benn problème man may Tima bëgg noo la ci si biir ñu naan ay vidéo yu ñu monté ak laak wax ju ñu monté la day set bi du am benn tra wuy ma bu ñu ci feeñ nag non du ngeen si feeñ waaw amul benn problème bu ñu ci feeñ Tima ok vigilance rek yow dégg nga waaw na nga ànd ak vigilance inchallah waaw baax na de kii bu waa ji dana kii baax na kii mën naa def li nu bëgg xool ko ni muy wiije dina ko indi kii de bu doon ca samay jamono la déedéet yow da nga naan bu doon samay jamono man màgget daal baaxul rek dina ko indi as daal baaxul ñëpp xoona bay bëgg a dee yàlla na ne sarax ca kër ga fexe ba ñàkk loo leen fay dan fut nanu def taatu neen mu fote moom laa bëgg man wax ji sax intéressé wu ma ci xam nga lu ma bëgg mu ne dund ñu xam ne dël yi fii ne yëpp ak appartement yi dugg a génn dugg di génn di cagatoo ko defi yëf yëpp ñi koy def du ñenn ñu dul géwél yi ñoo koy def géwél yi rek ko koy def ñoo koy def léegi loolu rek laa ci jublu léegi caricaturé leen léegi nag jeex na waaw xeex bi nii rek la partage psychologique la pala A am na pala B am na jeex na bu laajee pala 12 sax ñu def pala 12 léegi da jeex xam nga lu may bañ waaw wàcceel sa tempérament bataille psychologique non bu fa xeexati de xeexatuma sama xutu xata gi day betti mi ngi noonu loolu yaa ngi sama hémorroïde bi yëngooti na loolu lu ko jar xeexatuma léegi ci maayen lay xeexe jeex na doon da lay maayen
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.